YN Boiserie Yaay Nafi. Ramadan. Ante deh. Ngambil deh yo. Nana tay. Sama. Nana. Mana lo? Ya sejam. Masih jam ba. Liggéey na man tey di wax lu. Koor gi yow lu xew ma jam. Koor gi ma jam. Ma doon woote tey wit naa nag. Yow kay tey da ngaa wit kër ga bu fekk fi kenn. Man du ma fi nekk ñëpp a ngi nelaw ma toog fii ndax jaaxle. Lu la war a jaaxal. Tey maa ngi mel ni ku wóorul yow. Ah. Sama fit bi moo tiit bay law. Yow mii xam na ni nga amee fu la ci koor waa gaawal ma nag. Tey ñaari moo ma àkk si ba fii. Si. Ba fii. Xale bi dëgër na fit de. ñaari de moo ñëw bu fii man ñaari xaw ma fan la jigéen man ak papam dañuy génn. ñu jàpp ni. Sama ni caaf xam na kay doon na tege dege bu yàgg. Waaye yow ñaari kan moo ko war a xamal moo ma jaaxal loolu moo ma jaaxal ma xam nga kan laa xalaat dox bi nekk si atelier papam boobu seen gan googu su ma juumul moo ko woon ndax ku kan woyul ngom la waaw ngom. waaye waxuma loolu yow gis nga yow buur moom lay dof lu ba mu rëcc la dootoo ko amati dangaa fàtte ni moom artiste la. moom may mayee fit nii man damaa ragal de instant maa tiit te ñaari dama ñëw si biir kër gi ñaari tey comme ku lekk seexu ñaari bi téeli laa la wax di wax façon moobu ñaaw bu nekk wax na ma ko. dëgg la de doomu buur la te réew na trop waaye yow dangaa fàtte sa dëgër fit te yow yaa ko gën a réew. waaw gën a réew nag de loolu am na moom. te kaa wax xam na naa ne leen. bu fi yàggoon tuuti ba kanam boobu dinaa ko papier. man loolu ma laa xam naroon a def mais xam lu ma tiital. dina da koy wax yaayam. bu ci tiit bu ci ragal te bu ci am fit bi rëf rëf. yow wax nga dëgg sax nag waruma tiit ndax bu artiste la te moom la ñëpp di wër. waaw ndax keroog si biir waxam nee na ma bu ñu waree incha allah daf may takk loolu la wax. léegi nga bëgg koo bàyyi ndax lan gone bu tuuti gee bëgg laa yàqal. gis nga buur xale jigéen ñi moom la ñuy wër. xam naa nag looy dox te moom la jël xale jigéen ñi man lay wër. sali ñàkk mënul xale jigéen ñi man lay wër wax naa ko doomam ba mu dégg ko léegi li ko lan laa war a mën a def man ba woo buur wala ma dem ko xaw ma ne instant xaw ma may rek te keroog buur dafay ñëwoon ndox mi si xaw ma ngoon ñëw àgg si ko fii kër gi laa la wax di réer yow. kooku moom dof la sama doomu ndey la nag waaye dafa dof waaye waxuma loolu jugal nga dem fa wala nga woo ko yii ma dem fa. woo ko wala nga ñëw ñu dem fa. gis suma xaw yi na jël. bu jëlul yaa say jugal dem mbaa dof bi nekk fa. xamee ma la woon tàppe nag te yaa ngi bëgg a tàppe mbaa du doomam jël mu ndax daa yóbbu sa fit bi nag waru dem benn yoon. te ñoo dem. nañ dem. nañ dem ba foofu suñ demee ba foofu daal. nañ dem daal nga yokk ma fit daal. yow nañ dem kaw fay tere bi. waaw. koy jël li bañ na la. mais xaar na. maa ngi nii taxaw. Artistu Bamba dikk naa yow dangay naaw. fii de xoolal tey maa ngi woon fii rek démb. tey doy day des. waaw man sax damaa wax loolu. lan donc jëmee man dama yegg ci buur de. te Mia yow tàppet nga de. tàppet yi da ngaa xam mën a buur sekk ñu wax de. yow na ngay nekkee sama doom de te yow buur sekkoo leen wax. yii wax moom sekk ñu ko xam nga ne bàyyi ma gunge la ba foofu ma taxaw xaar la wala ma jaar noonu ñibbi. yow man kaa tuutaa nga yow mere naa la trop waaye waaw bàyyi ba ma tey dem baax. man mi ndayu mi ligi naa ko lijjanti demal sama bopp. yow da nga fit sax sa ak bi moom. yow maa ngi ma jël sànq ba léegi. Artistu Bamba dikk naa yow dangay naaw. xam naa ne def noonu yow. ba fa di ok waaw merci. salaamaaleykum. waaleykum salaam. buur. waaw. yaa ngi si jàmm. na nga def waay. naka tey. maa ngi si jàmm bu baax. maa ngi si jàmm bu baax. ngeen def. maa ngi fi. ça va toi. yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm bu baax. gëj naa laa dégg. ça va sant yàlla. fan yii damaa déggul nga woo ma topp kaaloo. buur. buuree. maa ngi lay déglu waaw. yow kañ laa daan wax ak yow di la woo ñaari yoon. yow war ngaa ñëw naan moom sax ni dama laa déglu. yow buur yow nan ngay ñëwee sa bopp bi tey ma invité la ndogu yow kese nga ànd ak dof boobu. man maa ànd ak Ndom Ndom. yéen ñaar ànd kay.
yow bi may ñëw si kër taxaw si buntu kër gi taxaw naan bu doon laajte faale bu géwal agsi na dama ànd ak kenn. buur kooku xamul sama kër yow kese yaa ko xam kooku man fii laa ko xamee musul xam sama kër bu fay ñëwee kay yow yaa ko fa indi wala topp la. waaw léegi même bu fekkee ne ñun ñëpp dañ faa ñëw yow war ngaa ñëw man ni ma toll si digg réew bi ma bàyyi ñëpp yow xam nga ni yow man defe naa ni bu dee xam nga nit ñi man xale yi man la ñuy wër xam nga loolu defe naa. loolu xam naa ko loolu. waaw léegi nag yow naka laay bàyyee ñëpp ñëw ci yow nga sama jarbaat boobu sol ñëw ak caayam ju bëgg tax nga may minimiser ci kanam naan di ma daax ba kolog. buur yow kese laa invité wu ma ko moo tax ama am lu ma metti te dama laa pareloon ndogu bu rëy te yow kese laa ko pareloon mais moom bokku si moom xamu sama kër looloo tax nag ma def loolu bu ñëwee sama kër yow yaa tax mu xam fa xëy na dalaa topp mais man jàmm moo ma fi indi man jàmm dong moo ma fi damaa bëgg niñ melal man ak yow démb ak barki démb ba ñëpp xam nga maa bëgg ñu continuer ko ndax buur man aw ma kenn ku dul yow kese laa am yow xam nga loolu lu mel ni musul am suñu diggante ñun ñaar xam nga li ma wax bu baax. lu mel ni musul am suñu diggante te yow programme bi ñëw na ba pare. programme ba pare. ma daan tëgg yow yaa ñoo si daan jàpp. ba programme bi tax kan nga ñëw pour jubóor si. loolu taxul damaa xam ni amoo kenn ku dul man tamit aw ma kenn ku dul yow. loolu sax moom man maa leen ko tàmbal. waaw mais budul loolu sax man sama njiglaay la ndax maa tàmm at bu jot bu ñu waree ma yóbbu leen fay ci arrêt bu géwél artiste Bamba. waaw leen fa événement bu mag a mag a mag. waaw léegi loolu nag moom ñu koy préparé ngay mer dina si mereeg yooyu loolu du yoon. man ak yow xamante nañ bu baax. man kay nag xam nga ne damay wax rek waaye nag namm naa la sax nag. dëgg man xam nga ne man kay maa la raw man mi ñëw ba fii. déedéet boo réew gën rek ñuy bàyyi weer bi feeñu ko di. non jërëjëf la xam nga yow dama am sa faiblesse ba ma jig rek dañ def wala yaa dogal noonu rek nag. man maa ngi toog fii xam naa ne moom bu ñuy séntu weer bi moom may ñëw. salaamaaleykum. yaay. li muy def. yow Sali yow la la. chaque jour Sali. chaque jour nga am 3 jours. chaque jour Sali ay waay ba sama nijaay. sama nijaay pongol woon mais Sali léegi sama nijaay xoolal tànk yi comme baguette. Sali sama nijaay jeex na. yaa ngi dégg. Ngom. ma ne man bii nga njëkk a mbaraan man nag ma dem. woo ma Fapal la mbaraane yow. Fapal la mbaraane. kii moom doo gën a ko ba bu soobee sax boo ma saa yu ma fi ñëwee indi jàmm dof bi indi problème. non yow yaay toog ba nu waree rek. yaa mën a fen. kii sama élève la bàyyi ba yi ngay def. waaw koor gi man naa war. salala. soo nga mu doon. élèves yi ñëwoon sànq moom laay wax. yow am nga problème yow. di nga xam ne man ak yow la. soo soxlaa woo ma dem naa sama yoon. ma mère dama. xoolal lépp ndax Ngom. Ngom li ne yaa xool Sali li li daay encore une fois. artiste Bamba dikk naa yow dangay naaw. kii nii man bii wax mu yàq wax ma toog këram man sa li ne yaa man la njëkk a mbaraan mu rafetlu saa yoo fa demee mu téye sama fii nii téye sama fii yow nag léegi wax naa la ko bu yow nga bàyyi ko léegi mu rey la. daa mos a téye si fii. mun na ko téye kay. yow di nga def nan. léegi nii. yow naan yow yaa ngi def man. waaw. amul ko sama fii moo jékki-jékki rek néewi. yow moom soo amoo koor. koor da nga koy dégg nag. kon yow amoo ko. man de téye sama fenn. lan mais yow lan la nga jeex. yow sama tubaab bi mosal li jeex la. li yow ànd nga mag nga sol ay feew lan mooy feew sama lii waaw li yaay li feew la. waaw. lii di tuuti bay li bis bu jógee en direct original Ngom. artiste Bamba dikk naa yow dangay naaw. yaa ma sa foogoon a bàyyi nga Sali nekk yow bàyyi wa Sali bàyyi Sali. Sali moom fekk fi képp ñëw di am programme bu ñu ma leen tàmbal li ngi def collecte gi moom la ñu di wax xam nga comprendre ñoom dox naa sama élève lañu programme bi yi ma leen tëggal chaque lendemain collecte fee ci arrêt Bourguel artiste Bamba moom la ñoom doon wax si ne ndax maa ngi koy waaj ma ne ko loolu dinaa ko def même donte bàyyi naa la sax. waa dëgg nga jéem a neexal en tout cas sama dem baañ soo demee man naa ko wax lépp. kenn ko wax lépp.
sama yu mbañ man tey moom wax dëgg fa yàlla wax ju bëri wax ju bëri ji ak xeex yi ak xuloo gi mun ma ko tey sama fulo laay ndaale sama fulo su ma demee naa nga wax fa dem ni ah sama yu bañ nga dem sama yu mbañ naa jëmal ko waaw yéen ko dégg nekk fi dama jël ci mbaraan rek dafa tay caleçon waaye yow moom da nga xam ni naa xam ni bu ñu gis weer bi weer bi feeñ nga dem saa su ndax nga dem dëkk ba weer nga dem nga dem dëkk ba artiste Bamba di Kra yow dangay